non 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 laaj moom soo soxlee mën nga laaj Mouhamed kay wax ak moom no xaaral xool kii ngay waxal kii ngay waxal dégg nga loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk léegi maa ngi dellu siwaat maanaam tey lii la ñuy wooyee xaatim xool leen bu baax lii la ñuy wooyee xaatim nag dafa mel ne faux billet ci xaalis nañ ci bàyyi xel bu baax lii mooy xaatim dafa mel ni faux billet ci xaalis amul benn njëriñ moom la ñu dugal ci biir der yi ngeen di takk nii amul lii mooy xaatim bu la gën a ñàng rek moo la gën a seer amul benn njëriñ ndax loo woon ne amul njëriñ mooy boo feebaree dem hôpital dañ koy dindi kon naka la lay dimbalee foofu boo waree dem kaso mënu ci dara boo dem màkk doo ko yóbbu soo dee ñu tekki ko boo dee ñu tekki ko boo demee hôpital ñu tekki ko boo demee kaso ñu tekki ko boo dee ñu tekki ko kon naka lay régler problème yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko waxal rek qul la ko wax allahu samiul alim loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk mbokk yi nañ dellu xam li may wax lu mu doon bagage a ngi nii bu doy waar amul benn njëriñ xool leen bagage yi ni mu bëree li yëpp ci jaamu yàlla lañ ko jëlee xamb yaa ngi nii li fees dell ci dëkk bi bala ñuy def dara ñu ne boo takkul doo tekki lan mooy boo takkul doo tekki kenn ku ci nekk sa wërsëg moo la jiitu ci àdduna loolu moo takkatu gàllaaj dëkk bu la gën a bëri xërëm moo lay gën a tardé nañ ci bàyyi xel bu baax dama ne gis nga xërëm daf lay tardé ci benn sens mooy nga boole ko ak diine gis nga boo ngaralee da ngay tardé loolu moo tax jullit bu ngaralee day tardé parce que xërëm boo ci nekkee da nga ciy nekk nga bàyyi diine complètement parce que yàlla dafa wax ne jëlal lépp wala nga bàyyi lépp soo bàyyee lépp yàlla dimbali la amul benn werante moo tax gis nga yéefar yi luñ bëgg a def ci àdduna bi dañ koy def parce que li koy waral mooy yàlla loolu la wax dafa wax ne jëlal lépp wala nga bàyyi lépp daf mel ni numéro téléphone rek boo jëlee genn wàll numéro téléphone di nga jàll doo jàll téléphone da ngay jël lépp wala nga bàyyi lépp numéro téléphone noonu lay doxee yàlla aussi noonu lay doxee yàlla daf ni diina ji jëlal lépp wala nga bàyyi lépp ñàkk bi ñàkk jël lépp nag moo ñu indi problème fi mu nekk nii loolu mooy jafe-jafe loolu rek mooy li ci nekk de loolu mooy li ci nekk waaye gis nga boo sukkandikoo ci yàlla te muy dëgg yàlla dana la dimbali dégg nga boo sukkandikoo ci yàlla te muy dëgg coono yii ngay gis ci àdduna bi nii yow doo ci bokk xam nga yàlla nan lay dimbalee day mel ne ñaar ñu bokk benn mbàjj maanaam di gënt kii gënt nekk police ñu koy dóor kii gënt nekk hôtel maanaam ñu koy dimbali di ko jox muy lekk di naan te ñu bokk benn mbàjj gis nga kooku yëgul kii ngi di ci coono kii nekkul ci coono te kenn yëgul sa morom loolu ngay mel ci àdduna bi léegi nag bu ñu yeewoo kii ne ko man day ni ma sonn biig dañ maa jàpp ramas dañ maa dóor waa ji ne ko man day maa ut ak yow man hôtel laa fanaan démb ñu may teral ci guddi gi noonu ngay mel ci àdduna bii ñu nekk nii boo ànd ak yàlla ci muy dëgg noonu la yàlla dimbalee yàllaa ko wax yàlla nee na moom ku jege la képp ku ko woo dina la uyu waaye na fekk moom nga jël uyu wooteem ànd ak gëm ko mu dimbali la loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk kon mbokk yi ñoo ngi dellu soit di waxtaan ak yéen ci wéetal yàlla bur bi tabaraka wa taala ndax lii kat wéetal yàlla subhanahu wa taala la képp ku la koy digal mu ngi lay digal ay caaxaan rek nde boo dee dañ koy tekki béjjën yi nga gis nii yëpp moom la ñuy def ci buntu néeg yi moom la ñuy def ci volant oto yi moom la ñuy def ci tool yi moom la ñuy def ci géttu nag yi amul benn njëriñ ku la gën a mën a takk galak moom moo la gën a indi problème loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk lii ngay gis nii ay jafe-jafe kese la xoolal ma tubay ji xool ma lu mu doon xool ko ubbi ko kay tubay ngi nii joo xam ni waa ji ko doon jox li mu ci def ci xaalis xoolal ma tubay ji rek xoolal ma lii xoolal xaatim yi xoolal fii seetal ma lii rek xoolal fii xoolal lii seetal ma lii xoolal ma lii fi mu nekk nii tey ji ay dumbul la yoo xam ni ay xaatima ci nekk xaatim yooyu mooy lii xoolal lii nii moom la gaa yi defar yaa ngi dégg xam nga lii ay tur yàllaa ngi ci amaana ay tur jinne ngi ci ak ay jaxase loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk xoolal ay jazz ak ay étoile ak ay atome ak ay affaire kenn xamul ak ay aay yu ñu dagg ak kenn xamul xoolal jaxase ko nii lii tegtalu iblis la tegtalu jinne la jinne ju yàqu nag mais jinne yi am nañ jullit comme ñun ni ñu mel ñun 12 groupes la ñu jinne yi nekk 12 groupes loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ni ñu amee ay muslim jinne yi noonu la ñu amee ay muslim ñun ak ñoom ñoo bokk fu ñu tuuba ci yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk jinne yi dañoo am ay daara am ay école comme ñun
da ngay xool leen rek aj Màkka bu jotee benn aj lay doon te maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun léegi nag jinne yi jamono bi nit ñi di aj jinne yi aussi ci la ñuy aj amul nit ñi aj ba ñibbi ñu ne ren kat jinne yi ñoo aye fa ngeen ko mës a dégg fan ngeen dégg ne jinne yi ñoo aye ren pour aj Màkka fan ngeen ko déggee kon jinne yi ak nit ñi ñoo bokk jàkka yeeg jumaa yi ñoo bokk daara yi ñoo bokk marché yi ñoo bokk lépp jinne ak jinne yi ñooy ànd nit ak jinne musuñu tàggoo ñoo ànd jinne yi dañu am ay julit comme ñun am ay musrik comme ñun am yu réer comme ñun am ay yéefar comme ñun am ay naafeq ay rambaaj ay seet ins wal jinn seytaane bu nit seytaane bu jinne kon du melokaan mais xam-xam la nañu dellu xam ne yàlla buur bi tabaraka wa taala moo ñu mën a dimbali njabarkat yi yàq nañu dëkk bi njabarkat yi yàq xale bi xoolal soo demee kaso baa ngi fees dell parce que njabarkat yi ñoom ñoo leen utal ay gàllaaj xale yi di am fit di sàcc xale alali jàmbur yi ñu leen jàpp di leen tëj ci kaso bi kooku njabarkat yi ñoo koy def jigéen yi ñoom ñëpp genn wàll gi koo ci gis maanaam presque ñëpp ay jeeg lañu lu waral loolu parce que njabarkat yi ñoo leen di nopp ñu xabtal leen ci xale yu góor yi xale bu góor bu ci soxla xale bu jigéen da ngay dem seeti njabarkat bi soo ñëwee jox ko turu yaayam turu papam maanaam mu daat lay nopp nga daal di commencé nag yow doo ko tey di ànd ak moom guddeeg bëccëg mu mel ni sa jëkkër loolu yëpp njabarkat yi